jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul siyaar ak màggal waa Makhama TV ñu ngi leen di ziar di leen màggal te di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Baye Abbas Mbacké ibnu borom Daaru Muxti te di ko ñaanal Cheikh Jëmb Fall moom it Fall yaaram mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp waaye di ñaanal sunu kilifa Seydina Aliou Aydara Mbacké ba lay sa budi sëñ Mbacké ak Mara mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal kullu sampam te di ko ñaanal sam baay bi Cheikh Bayri Diallo ñi ngi fii seet si woon waa Mawridu Zaman waa kër Baye Dame Fatim Mbacké ñoom lañ seet si fii tey Daaru Xan si avenue Mame Diarra tey ñoom la ñu war a àndal si ndog yi kon ñu bokk ko rek xam ne émission bu nar a neex la incha allahu rabbi jaa ngeen jëfati allazi unzila fi alquran hudan Ramadan weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande alhamdulillahil mujibi sil qadar sahuru Ramadan weeru koor weeru yërmande man xasana fadlan bi laylatil xadar sahru Ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati fastur ma'aibi wasma xawlati ya rabbana bi fadliha zil yawmi aslih umuri wa umura khawmi ya rabbana bi jaayi noorayni. jaajëf ñi ngeeg jëwrin Ahmadou fii nii si waa kër Baye Dame Mbacké jërëjëf Ahmadou dama lay bàyyi nga présenté wu wax ñu tey jii li ngeen def fii nii ci ngëneelu weeru koor di joxe ay ndogu kañ ngeen ko tàmbali ginnaaw ba nga présenté woo ba pare. kon asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi siyarat ñëpp ci ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal bépp taalibe rek ak bépp kilifa dina ci dëkk bi kon ñu ngi siyarat bu baax a baax a baax man nag maa ngi wuyoo ci turu Ahmadou waaye sama tur dëgg di Mouhamed Diallo. waaw man nag maa chargé communiqué bu daayira di Mawridu Zaman waaw maa yor communication bi kon nag daayira bi nga xamante ne mooy Mawridu Zaman di nekk ci xidmatul xaddim tey jii moo fi amal ndogu li nag yaakaar naa bañ ko depuis daaw jéeg ñu ngi koy def waaw ren moo nekkoon 3e édition bi ren nag ñu fas yéene invité képp rek kuy Baye Daaru ci ndogu li kon waaw tey daal mooy 3e édition bi ñu déggee ko noonu rek te di ñaan rek suñu borom lépp luñ ko fi jàmm rek lépp luñ ci def ci xewal rek mu nangul ñu ko te def ko addiyee suñ Tuubaa kon loolu rek lañ ciy sow di ñaanal nag suñu kilifa gi di Sëñ Abbas Mbacké moom it mu am fi yàgg fi lool ba lépp lu mu ma liggéeyal maam bu tedd boobu di borom daaru moom ci lu fa waxi njortam kon jërëjëf. jërëjëf Mouhamed bi ñu leen gisee ñu xam ne yéen ay tutànk ngeen ñëw am initiative bu mag bii maanaam loo xam ne tey jii nii lu rëy a rëy la kon ndeysaan yaram bi lii dafa nekk lu kawe lan moo leen motiver pour ngeen def lii nii. ndeysaan xam nga tey jii bu ñu sukkandikoo ci Sëñ Tuubaa li mu wax ci xuqal bu kaaw rek maanaam Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubin aw hadiyaati loolu bu ñu ci sukkandikoo rek day mel ni wax ji day farankulaay te rawatina ci weeru koor bi nga xamante ne yonent bi li mu ci wax maanaam ëpp fa waxe na njort ndax day mel ni wax na ne ku woor ba ngoon nga jox ko mu dog tey jii maanaam li ñu koy fay maanaam dañ la fay lu ñu ko war a fay te du yàq dara ci lu ñu ko war a fay moom kon lii maanaam soññ nañu te ñun ñi nga xamante ne ñooy njabootu borom daaru ku ne xam ne borom daaru dañ koy wax ne ko maanaam cheikhul sarixat caxatibal maanaam ñu wat ci xaqiya kon borom daaru bu boole ñaar yooyu yëpp ñun ñu topp ko kon dañuy wax fexe wér ci xas maanaam ci xaqiya wér ci charia kon loolu daal waral tey ji ñu gën a mën a taxawal mbir moomu te mbir mi nag sax ci soxna yooyu jógee
maanaam soxna yi ñoom ñoo am initiative boobu ñu daal di koy proposer góor yàlla yi am ci yëg lool ba noppi xam ne lii yëpp ci liggéey Sëriñ Tuubaa la te ñun dara yitteeluñu lu liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax nag tey ji ñu fas yéene cee def lépp rek lu ñu am kon loolu ñu gën a motiver kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax. waaw ndax jërëjëf Ahmed lii ndax metti woon na organisation bi ak xéewal geeg yooyu noonu ndax maa ngi gis sànq ba léegi ñu ngi si màjjaal mi ndax xam màjjaal mi kese mënul taxawal lii. waaw kon nag nan la demee ak organisation beeg yooyu. waaw xam nga rek comme ni ko tubaab di waxee rek tout début est très difficile maanaam début bi day xaw a métti lool waaw xawoon na yéene surtout ci côté koom-koom bi ndax day mel ni am na ci ñoo xamante ne xam nga rek murid moom ñëpp yamuñu waaye waaw ni ñu koy waxee rek am na ñoo xamante ne maanaam day xaw a am ñoo xam day xaw a dëgër ci ñoom am ñoo xamante ne nag maanaam faw ñu forcer leen wala ñu am nuñ doxaleeg ñoom ngir ñu mën a joxe moo tax xawoon na métti lool waaye nag ñi ngi sant suñu tubaab bu baax a baax a baax ba nga xamante ne gars yi léegi gën nañoo tàlli ba tamit ba noppi si ñi ngi ci gën a def passif waaw ndax ren moom ni mu doxee nii ñi ngi santaat bu baax a baax ndéem nag mënul ñàkk yenn ponk yu xaw a sooxe lool lu mel lu sooxe waaye mbirum Sëriñ Tuubaa day jàpp ne bërigu ci mbartal rek maanaam puus mu dem kon tey ji ñu ngi santaat bu baax a baax daal jaajëf jëriñ Mouhamed dañuy démarrer rek xoolaat yeneen mbokk Chérif Moukaramiste Chérif Diouf ñëw fekk ko fii tey si boulevard bi avenue Mame Diarra ñu ànd ak ñoom si ndog yi jëriñ Chérif ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la bàyyi nga présenté wu si wasa téléspectateurs yi waa Makama TV bisimilah. aouzubillah bismillah inna wali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan à travers Makama TV ci émission bu mag bi nga xamante ne soxna Bintou Ridial mu ngi koy présenté ci weeru koor gi di siyaare bu baax tey ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Seydina mu karamu Cheikh Aïdara Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko ku wér barke borom daaru muxti ba liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey xalifatu borom daaru di Serigne Abbas suñu borom may ko ci ay ndami ndam waaw kon ñu ngi ñëwoon fii tey di ànd ak mbokku taalibe yi ci weeru koor gi maanaam ci ndog yi nga xamante ne ku ne xam na ne maanaam nee nañu nit ku woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma moo gën tabax ay junniy jàkka kon nag loolu moom la ñuy partagé ak mbokk taalibe rek waaw muy ay œuvre de bienfaisance yoo xamante ne dañ koy amal un peu partout ci biir réew mi te loolu ameewut fenn fu fii Sénégal rek lañ koy gis waaw ñi ci ëpp nag njabootuk Serigne Touba gën cee fësale waaw njabootuk Serigne Touba gën cee fësale kon nag looloo waral ñu ñëw ànd koog yéen maanaam fexe ko maanaam bokk koog mbokk jullit yëpp waaw loolu waral émission bi jaajëf jëriñ Chérif waaye bu ñu seetloo lii nii mën nañ ne ay at ci ginnaaw gisuñu ko fi woon léegi nii coin boo ñëw fekk fa ay café mu nekk loo xam ne lu riche la day dem ba si kër yi léegi kenn seggatul café lu koy waral mooy café yi ñuy joxe si mbedd yeeg yooyu mu nekk lu am solo loolu noonu man motivation boobu jeunes yi am te nag ñu si bari ay jeunes lañu loolu lan moo leen motiver maanaam day delluwaat ci li ku tedd ki waxoon rek yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara yërmande googu mu doon ci mbindeef yi moo waral muy dugg ci xolu ku ne ba maanaam liggéey loo la ci anam bu ne waaw anam bu ne la ku tedd ki di liggéey loo ndaw ñi ci jamono ji ñu toll maanaam mooy ni ñu ko waxee sànq rek ñëpp a ngi koy def nag waaye ñu ngi ko royee ci biir kër Serigne Touba te loolu nag dañ koy santee suñu yaakaar teeg ëllëg Seydina mu karamu ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo mel ni ñoom samp ay gox yor ay ndongo di leen tarbiya maanaam def ci ñoom bokk googu noonu ndax ñi koy def am na ñu ciy woor am na ñoo xamante ne ay Baay Faal lañ maanaam wóoruñu waaye ñi nga xamante ne dañ koy def ci seen alalu bopp ñi nga xamante ne dañ koy def ci seen ñaqi bopp moo ëpp sax ñi nga xamante ne ñu ngi koy def di maajaal ci télé bi wala loolu yëpp maanaam ndax niñ koy waxee rek bu joxe jeexee rek maanaam musiba yi teew waaw kon partage moo waral loolu solidarité boobu noonu moo waral maanaam te loolu yëpp maanaam ci biir kër Serigne Touba la amee waaw maanaam musiba ak balaa yi teew léegi nag loolu ndimbal la ci ñi ñuy laaj waaw ndimbal la ci ñi ñuy laaj jaajëfal baax a baax fu album bi toll yaa waaw album bi léegi nii rek balaa màggal Touba gi incha allah ñu ngi ko bëggoon ci concert bi mais xam naa dañuy mayaat gars yi beneen single ci concert bi rek waajal ko ci màggal jaajëf yaaram bëgg nañ lool yokk ak ndam jaajëfati Fall waaw dañ ciy ànd ak tamit suñu jëwrin Nabi ñu yeggaleeg moom rek laaj ko ay question jëwrin Nabi Ndiaye ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay yaaram bi tey ñu ngi ñëw seet si waa Daaru Xan Xidmatul Xadim Daaru Xan ñu fekk leen ñuy def lu am solo lii di joxe ay ndogu yaaram bi ginnaaw ba nga nuyoo ziar lu waral lii waaw soxna Bintu ginnaaw bi ñu nuyoo di jégaluwaat bu baax ci kàddu yi daanaka kilifa yi liñ fi wax rek matoon na ngir boo gisee lii duñ ci wax
loo xamante ni jëwriñu fi jot a wax waxuñ ko fi ak suñu yaay booy bi nga xamante ni daf ñoo daaneel léegi waaw suñu yaay booy bi nga xamante ni daaneel nañu léegi wax dëgg neex yàlla te lim fi wax maam mooy boo nekkee ci lu baax jarul ngay woote nit ñi ñoo yëgal seen bopp ñëw jaayante ngir jëmi Serigne Touba ngir kat lii nit ñi di def yamul fii kese bopp koñ boo romb ñu ngi fay teg ay ndogu di joxe di segg ay café te maanaam dégg nañ ci xissa ñu ne nit woor ba ngoon nga yëkkati benn doomu tàndarma jox ko rek yiw bi ci nekk kenn xamul asamaak lii nga xamante ni dañ koy nabee ñun maanaam nampe ko ci sëriñ bi maanaam ngir lu baax fi mu nekk dafa bëri jaamu yàlla ñu bëri dañ ko tënk ci julle ak woor te fekk ne am na sew-sew yu ndaw yoo xamante ni maam moo gën a gaaw sax fi ko nit ñi foog kon loolu moom moo waral lii nii nga xamante ni dañuy dajale suñuy fukki dërëm ak suñuy juróom ak lépp loo xamante ni mbokk taalibe mën na ko cee barkeeloo rek maanaam ñu ñëw taxaw fii seeg ko ay café def ci ay bernde lu ci mel ne ay pain wala ay mburu ak xeetu teraanga yi nga xamante ni dina xaw a kii ci koor maam jox ko jaamu yàlla yi ñu barkeeloo ngir jëm yàlla te it ñi koy def tamit nekkut ni maam comme nekkut ni dañuy bañ a woor kese ngir ñu bëri dañuy gis buñ la gisee nga teg nii sax dañuy foog ni maanaam wooroo moom moo tax sax ngay def yi di waaye daanaka genn wàll fii tout tànk yi nga gis ñëpp dañoo woor ba pare maanaam lu baax du doy mais bul ne damaa woor rek maanaam Baay Faal duñu woor moo tax ñuy teg fii café di li déedéet te fekk ne du loolu Baay Faal maanaam koor gi ñu saxoo moo gën a wér sax amaana ngir sëriñ bi daf ñu koy faral di wax ne koor nekkul maanaam jaamu yàlla nekkul ci weer rek lañ koy tënk maanaam Baay Faal bi day saxoo jaamu yàlla maanaam ba mu laxasaayoo jébbal boppam sëriñ bi maanaam la dugg ci jaamu goo xamante nii ilal abat du jeex waaw kon tënkuñ ko ci julleeg woor tënkuñ ko tamit ci maanaam weer ñëw rek ñu commencé changer suñuy doxin wala lii wala lee maanaam dañ ciy soññaat bu baax ñi nga xamante ni dañoo jël jaamu yàlla tënk ko ci julleeg woor kese yii nii ak maanaam yii ñu jàppe ni mooy jaamu yàlla bu weer bi jeexee ku ci nekk maanaam ñii ñu ngi programme ay soirée ñii ñu ngi programme leneen wala leneen xam nga te yooyu noonu day baax tamit nit ñi ñu leen ci yee bu baax xam ni maanaam leçon yi nga xamante ne maanaam li nga xamante ne jàng nañ ko ci weer bi bu weer bi demee beneen weer ñëw beneen weer boobu sax lañ war a gën a mën a jaamu yàlla mais buñ ko tënk ci weer bi jeex na rek après jeex na man sama kurus noo wékk naa ko sama sijaada jàkka ja dootul fees maanaam loolu noonu Sénégal nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne jaamu yàlla moom ilal abat la comme ni ñu ko sëriñ bi digalee rek maanaam ñu tënk ci loolu ñun nag ñu ngi ciy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax seen naamu karam ba nga xamante ni maanaam koor gi ci lim ñu fekkoon ci la ñuy fekk bu demee it ci la ñuy bàyyi muy lan tënku ci siraatal mustaqim jaamu yàlla liggéeyal Serigne Touba. kon damaa gis léegi nga ñëw indi fi paquetu suukar bi ne da ngay barkeelu ci café gi yaay booy noo tudd Mbaaxe Gueye nan Mbaaxe Gueye Mbaaxe Gueye waaw lan moo waral nga jóge ba sa kër waaw indi suukar si ak jamono ji nu mu méttee nga ñëw fekk ñëpp taxaw nga ñëw indi leen ko yaay booy bëgg sëñ Touba rek yaakaar sëñ Touba bëgg sëñ Fall sama turandooy doom li tax ma def ko may leen ñaan ngeen yàgg fi lool te wér allahumma ci barke yonent barke maa borom Touba allahumma yal na yàlla defal noo jàmm gisee gone yi ni ñuy defee liggéey bi am jom nag kontaan naa ci li ñuy def yàlla jëm kanam allahumma sama xol liggéey seet dugg yi te lii may def nii commencé wu ma ko tey gone yi bu ñu daan defar fële damay ñëw ci guddi yóbbu sama ñaari kees jox leen te xaw ma ne comme ni ma nii rek ma jóg te sama la dégguñu jàng ma jóg jox leen ko yàlla xam na ko yontu ba jërëjëf yaay booy jërëjëf yàlla na yàlla fi yàlla yàggal lool nga yàgg ko di ko def amiin barke Cheikhul Khadim mi taxoon ngay jóg amiin yaay booy ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waa Makarama TV ñoo ñëwoon tey seet si waa Daaru Xan ñu lay bàyyi nga présenté wu ma ñëw jëw si benn question bu am solo boo xam ne fi mu nekk nii bu weeru koor ñëwee jéeg jëpp la seen fit di dem te mu nekkoon loo xam ne jaamu yàlla ak jokkale ay mbokk ko taxoon jóg waaye dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare yaay booy auzu billahi mina sheytaan rajim laa xawla wala quwwata illa billahi al azim bismillahi rahmaani rahim man nag maa ngi tudd Jama Ndiaye dëkk fii ci Daaru Xan waaw question bi nga ma laaj nag question bu am maanaa la ndaxte ba ñuy wax suukaru koor rataxal diggante jokk mbokk moo taxoon waaye léegi nit ñi seen fit dafa dem ndax li koy yóbbu mooy dañ koy yóbbu fu mu àggut te du foofu ñu koy yóbbu du foofu suukaru koor dañ ci daan xam nga ut sa dara jox sa goro wala nga jox sa njëkke wala nga jox sa maam wala nga jox sa yaay wala sa tante mais léegi dañ koy xaar koo ko joxul mu mere la koo ko joxul mu sa sajjale xef léegi jéeg ji ñëpp a tiit kenn sax bëggatul sëy ndax doo am ndax suukar koor waaw suukar koor yóbbu na fiti jéeg jépp nag waaw ndax bu njëkk ba la taxoon mu jug ak léegi ça fait deux waaw léegi jéeg sax dañu wut seen natt
dégg nga loolu yëpp am na di ko ci. waaw dañuy wut seen natt ne ko weeru koor laa koy teggi ñii wut seen boîte di dugal ñaar fukk di dugal téeméer di dugal di ba weeru koor ñu daal di toj dem jënd seen i te jëndatuñu suukar de ay tissu la ñuy jënd kon nekkatul suukar. déedéet moom kañ nañ ne yëree koor ay yëree koor la ñu wax kenn waxatul suukar da ngay jënd say tissu say damp te léeg-léeg sax vax bi moom du doon vax naturel kii de normal de day doon ni mu tudd sax yi xew léegi étaget yi waaw java yi yooyu lañ soxla ak tissu yu diis riche yi léegi naa ay kii jaaro or ak yooyu yëpp dañ ko ciy defaale lépp la ñuy joxe lii moom day doon loo xalaat mi ngi ci wallaahi lazim loo xalaat ci suukar koor léegi jamono ji mi ngi ci yàlla nag bu muy kër wujje su dee kër wujje nga xam ne yow sa wujje am na doole waaw kii amul doole waaw loolu moom benn affaire la kon nag jaamu yàlla ga taxoon ak jokkale nekkatu ci metti na trop dëgg yàlla yërëm naa xale yi jéeg ju ndaw ji yërëm naa leen yërëm naa ñi amul doole jaajëf waaw yërëm naa ñi amul doole yàlla nañu yàlla jàppale nag amiin Ndiaye amiin jàppale mbooloo mi jullit te dañu delloo si xel yi amiin Ndiaye dañu delloo si xel yi te xam ne rek lépp jaamu yàlla lañ ko defoon jaamu yàlla mooy jëkk mooy mujj jërëjëf Ndiaye am na suñu borom bi jàppale lay jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf jërëjëf Ndiaye jërëjëf nag sëñ Aïdara Mbacke ndeysaan jërëjëf sëñ Aïdara Mbacke jërëjëf sëñ Aïdara Mbacke yàlla na fi yàgg te wér allahumma amiin waaw allahumma amiin Aïdara Mbacke say bët tooy yéeme na de ndeysaan ndey ku baax rek ndey ku baax rek ñëw géejawaay rek teel nu boppam waaw fa ñëw géejawaay rek teel nu boppam xaj na nag man ni ma mel ci moom moo tax yàlla indil ma doomam mu nekk sama kër daara jàng sama kër moo gën a tax sama xol tooy alhamdulilah jërëjëf yaay waaw daara jàng sama biir kër yàgg leen lool te ànd ak wér alhamdulilah jërëjëf ñi ngi ànd ak mbokk taalibe yi ñu war a dem yóbbu ndogu si Baye Dame Ahmadou Faty Mbacké ñu ngi ànd ak soxna yi macha allah góor yàlla yi mu taaru lool ñu ngi si yoon bi nii jaa ngeen jëf. weeru koor weeru yërmande yaa rabbana bi fadliha si laylati fastur maaibi واسمع خولتي يا ربنا بفضل هذا اليوم أصلح أموري وأمور قومي يا ربنا بجاه نورين وللأمة في لا إله إلا خيس بخدمة ما يرى اسمك يس بالمليم يا خير ذير خلمها ما ساخل بفمها هب لي يا كوني مفلحا بالمنزل المفيم بك سألت مالكي كوني يا نور سالكي وزنجيز بناسكي بمن جعل والمبيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري حول عقدة من لساني يفقهوا قولي هذا وإني صرفت همي إلى الله السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di leen ziyaar tey jël nuyoo bi di ko teg ci loxo yi ñu bokkal pas-pas ci wàllub sëriñ bi
kàddu yi ñuy bëgg a jottali nag ay kàddu soññe la ndax borom bi moo wax ci alxuraan fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina tey waxaan mbokki taalibe yi nañu mottalikoo borom bi ndax ñu mat te nit mënul mottalikoo borom bi lu dul mu joxe boppam ndax yàlla moo wax ci alxuraan lan tanaalul birra xatta tunfiqu nit du baax lu dul mu joxe lu mu gën a bëgg te koo fi laaj lu mu gën a bëgg boppam la lay wax kon nañu jox sëriñ bi suñu bopp balaa muy wees ci misaal boo amee der nga bëggee defar saak faaw nga xoos ko sëbëj ko weer ko noonu la nit di tëboo loolu ci digganteem ak sëriñ bi sëriñ Saaliw nag daan na wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bàmba daan def ci mag ñi loolu la Baay Ahmad di yeesalaat tey faaw nga defar ndawi tey ngir nga mën a am magi ëllëg sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man baadara waxta shixari ilaa huda waxtal kibari jëlal sag ndaw nga jox ko yàlla mu teel la sag mag sëriñ bi nag yàlla la ñuy bëggloo yàlla la ñuy xencloo sëriñ bi bu la jëlee ci lëndëm indi la ci leer ngalawaay nañ ci sax waaye bu la sëriñ bi sangee ba nga set nga dellu ci li nga nekkoon dalay bàyyi ci li nga nekk te dellu ci li mu nekkoon ndaxte moom mooy médecin bi te ñun ñooy malade yi heure bu ñu aajowoo seet rekk mu sanguñu sëriñ bi nag buñ ne li muy sang si ñun ruu la ak xol bi nag li koy setal mooy baatu laa ilaha illallah ruu gi li koy leeral mooy sabbal borom bi wasalaamun xawlan min rabbin rahimin ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax waa Makarama TV ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di yeggale suñu émission bi ñu amoon tey ak waa kër Baye Dame Mbacke mu sëñ Aydara ibnu Baye Dame Faty Mbacke ibnu borom Daaru Muxti ñu ñëwoon fii Daaru Xan doon def émission bi ñu ngi si ànd ak ñëpp macha allah ñu xëyoon ak ñoom ci café gi ak waañ wi ñëw fii si ndog yeeg yëpp macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di leen wax ne am na solo lool fi mu nekk nii nag dañuy jox suñu sëriñ suñu kilifa mu ñaanal ñu te dolli ñu bu baax a baax a baax di siyaar bu baax a baax sëriñ Xaadim Anta Mbàkke ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool bu ñu jëlee nuyu bi teg ko ci loxoom dinañu ko tegal ci kull ku nekk fi si biir waxtaan wi tey Mbàkke ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waa Jawla Ramadaniya ñoo la seet si ngëneelu weeru koor ak soxna Bintu Rijaal di la wax rek nga dolli ñu te nga ñaanal ñu ak mbokku taalibe yëpp macha allah tey jëf ju rafet bii nga xam ne def nañ ko nga soññaat ñu si te gën ñoo dolli bu baax a baax jaajëf. ayni qulubina wa nuuru absaarina wa xaayid arwaxina sayidina walana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi allazi ibtada al insana bi nixmatihi wa suwaruhu fi l arham bi xikmatihi wa abrasahu ila rifqihi wa ma yasaru lahu min risqihi wa allamu ma lam yaxlamu kaana fadlullahi alayhi asima mbokk yi noo ngi leen nuyu te di leen ziar tey ñaan yàlla mu may ñu jamaalu xalbu bi zikri jamaalu ruux bi sukri jamaalu lisaan bi sumti jamaalu xaal bil istixaam boole ñu ko defal ñu ko mahabatu fillaahi muy bëgg yàlla bëggu sotti tey nuyu waa émission bi tudd Jawla Ramadaniya te seen télé bi di Makarama TV di ñaan seen émission bi saa bu ngeen ko defee rek muy gën di jëm ci kanam ndax nguurug yàlla moom bokkut ak leneen beneen nguur ndax da ngay gis ñeneen ñoo xam ne bu weeru koor jotee mën nañuy def émission waaye dañ koy def ci yeneen émission bi bokkut ak yi moo tax sëriñ bi teeloon a xam-xam yu mel nii moo tax mu ne wasful murid di tarkuhul irada li wàcc may yafxalu ma arada melub murid mooy mu bàyyi bëgg-bëggam gi ñëw ci bëgg-bëggu sëriñ gi te ñiy def émission bi dañoo bàyyi seen bëgg-bëgg ñëw ci bëgg-bëggu sëriñ waaye man lam yurid shay'an siwal mawlaahu yasil lahu wa xayruhul awlaahu saa boo bàyyee sag bëgg-bëgg ñëw ci bëgg-bëggu sëriñ bi li la sëriñ bi bëggloo da ngay dem ba yow sag bëgg-bëgg moom mooy ne ci bëgg-bëggu sëriñ bi bu ko defee nag lépp loo yootu nga daa koy jot kon nag ni ngi leen di sant ci li ngeen ñu fekk ñu koy def muy joxe ndogu ci weeru koor
mu mel ne ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ñoom la ñu wooyee mawridu zamaniya am na sëriñ bi naan naajaniyal munzilu bil qur'ani hatta adawta mawrida zamani muy naanukaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci jamono te kii seen borom mat seen borom moom la sëriñ bi wooyee mouvement pour la récupération des jeunes en dépétition vers la voie de salut ñi nga xam ne dañoo réere seen borom dañ koo xamul faaw nag ñu jël leen defal leen li soxna Jaara doon wax léegi der boo ko jëlee ci uude ba bëgg ci dàll wala saak faaw nga sëbëj ko xoos ko weer ko wulli ko ngir mën ci am ab saak kon nag dañuy jël suñu jëmm yi xoos ko jël suñu xol yi wulli ko jël maanaam suñu ruugi daa koy weer bu ko defee maanaam dinañ mën a am noorullaahi te mooy leerug yàlla te leerug yàlla nit mënu ko am lu dul mu kii boppam mu joxe boppam ndax isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusuli naajiyan minal marid seexul murabbi bi li mu bëgg ci taalibe bi mooy mu daa koy yeggale ci borom ndax mécanicien kat saa bu ibbee garage rek li ko indi ca garage ba mooy oto yi yàqu yi waaye bu oto yëpp marché woon a baax kon jërëtul mécanicien di am kon sëriñ buñ fa gis mu teew rek dañuy jàpp ne inni jaaxilu fil ardi xalifa waaw na ko yàlla waxoon naa innaa jaxal na ak xalifatu fil ardi parce que daan ne inni jaaxilu fil ardi xalifa kon dafay mel ne moom dafay teew waaye dafay yónni Daawda mu teew bi maanaam loolu buñ koy misaal ba nit ñi xam ko mooy ndox mi pour ñu xam ne glace gee ndox mi faaw ñu jël glace gi seel ko ci ndox mi ñu xam ne kon Daawda moo fi nekk représentant borom bi kon loolu jar na murid yi di ko bàyyi xel waaye ñu fekk ñu ci weeru koor nga xam ne borom bi ci la liwee al quran nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ yaakaar moom bu su weer wi di ñëw daf koy daal di teeru kon tamit loolu lu ci am solo la bépp murid boo xam ne dañ lay woowe am murid ni Sëriñ Tuubaa doon teeroo koor nga teeroo koor noonu moo tax sëriñ bi naan naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta hadawta mawrida zamani nga xam ne ñun maanaam li nga xam ne moom lañ yor ba noppi doon naanukaay bu ñëwee ci biir weeru koor war nañoo ñi nga xam ne ñoom ñoo mar ci seen borom ñu ñaar leen jox ñu naan naka lañ leen di joxee ñu naan mooy wa kullu man zama hani rasaili fa innahu yuftilu bil fadaili faaw ñu noot seeni bakkan daal di noot li nga xam ne moom moo newoon ci ñoom ngir jox leen ngëneelu yàlla ñu mën a woor nit nag lu mu amul mu mun koo joxe ndax sëñ Bay Jaxat naan ngëbal ci mbër moo gis daa ngëb ci mbër buñ koy wékk waale la far nit ñëpp a ki ndab ak yam ndab loo gis ak la ci xaj bul def ci ndab lu dul la ci xaj kon nga far ko ansar kon kenn ku ne ci ñun ndab li la sëriñ bi duyal xam na ko te carte mémoire bu ne sëriñ bi da koy xool ba xam ñaata giga la mu xool yan son moom moo cay def ba pare jël antivirus boo xam ne benn virus dootu ci duggati kon képp ku takk sa bopp la waaye du sëriñ bi kon gan gu ñëw rek nañ ko fexee berndeel ci loolu sëriñ bi naan yaa xayra day fil ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bil adadi nga xam ne moom saa bu weer wi teroo rek daf ko daan nganelee noonu kon loolu lu ci kii solo la waaye tamit sëriñ bi di wax naan amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabtu mardatan bihi wa ni'ama nga xam ne maanaam koor lépp loo xam ne nit mi ngi koy sàkku ci boromam ak ay xéwal koor dafa doon loo xam ne moom moo ci gën kon koor dafay mel ne professeur bu taxaw di jàngale examen yi bu ñëwee dafay am ñoo xam ne dañuy admis am ñoo xam ne classe bañ doon def la ñuy defaat ki nga xam ne nag moom mooy def classe ba mu defoon mooy ko xam ne nootul bakkanam jihaadu nafsi wa sukur bil xada iridan tarku tifaat ila ali bariyaat ki nga xam ne liwul bakkanam nootul bakkanam classe ba mu defoon mën na koo defaat waaye ki nga xam ne noot na bakkanam ba examen boobu mu jàll ci kon su koor jàllee nga ne li mu làmboo moom lay jëlaat di ko doxewaat ci jamono ji sëriñ bi nag bëgg ñu teel a doon ay ndaw yoo xam ne dañuy xenc suñ borom moo tax mu ne waman tadaaraka alladi xadd fata min al laqa wal xamara aw xaata bi tawbati nusih wal iqbali ilal ilahi faasa bi bil kamali maanaam ndaw ñi borom bi xamoon na ne dinañ juum waaye faaw mu indi leen koo xam ne moo leen orienté seen diggante ak seen borom nit nag buñ koy orienté faaw mu am cheikhul murabbi ñi ngi sant mbooleem képp koo xam ne moom moo fi teew xam naa jotaay bi li ñuy def dañ koo miinu tamit am na ñoo xam ne ñoom ñoo fi toog li ñuy wax ñoom lañu ko gën a xam ba tax na lu ñu waroon wax rek saa su ne dañuy jël kàddu yi teyaw ak seen kaw
ndax daanaka ñun yoonu Serigne Touba bi ni muy doxee mooy képp koo xam ne moom moo la féete kaw ci yoonu Serigne Touba rek daanaka kooku la ñuy jël lépp jox ko muy Serigne Khadim Mbacke Anta nga xam ne dañ naan istajibu lillahi wa li rasul isa da'akum limaa yuhyikum nga xam ne maanaam ñoom dañoo ñëw daal di wuy si woote bi yàlla waaye woote bi du ñun ñoo koy woote dañoo doon kiy wax waaye li ñuy wax loo moom la kon yéen ñi wuy si da ngay jàpp ne ñun ngeen wuy si te fekk du ñun ndax seetu boo ci taxawee da ngay gis sa bopp waaye boo dóoree du yàgg ba mu dal sa bopp kon dafay mel ne lii wax dafay nuru ñun te fekk du ñun kon nag ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulilah santaat nañ bu baax a baax sëriñ bi dimbali nañu yokkaat ñu dolliwaat ñu sant nañ di gërëm ci suba ba léegi ñu àndaloon mbokk góor yàlla yi ak soxna yi liggéey bi rafet na sell na te boo leen xoolee ñu nekk ay tutànk ci âge waaye duñu ay tutànk ndax liggéey bi liggéeyu mag la kon ñu ngi leen di ñaanal ñu yokk lool ba niñ ko defee ren ñu defee ko déwén lu ko fawxa barki borom daaru bég nañu lool ndax ñëw ñu yaatal la ubbil la ba nga ñeme loolu tawféex la kon li leen sëriñ bi jàngal wane nañ ko kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen joxaat rendez-vous ci seen télé Makama TV di si ànd ak soxna Bintu Rijaal ak sama réalisateur yi macha allah jaa ngeen jëf jëwrin Xaadim jëwrin Kirama jëwrin Khalifa sant naa leen bu baax a baax jaa ngeen jëfati lu fi jub ñu xam ne sëriñ bi la waaye lu fi jëngal ñu xam ne suñu jëmm yi la di ko ñaanal moom Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal kulu sampam kulu njabootam waaye di ko ñaanal sama baay bi Cheikh Baye Rijaal jaa ngeen jëfati